على طول ميلانيا تروح انزيستس، ميلانيا مش ميلانيا ترجع اصلا صح انزيستس. xamni l'ahmar jarignul dar ci dekk bi mu bëgg ñoo yaqal so xamni ko xamni mom mo la yaakar jeunesse bi yëpp mom la yaakar gëne far fosu fo nga inir ko be gañéke lool duñ ko nangu ñun xamnañ ne jamono ji Sénégal Macky Sall ñu dañu amoti mom yaakar bu reuy